أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا سدد لساني نوير جناني صفي أماني وزد برائي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi mbokki taalibe yi nga xamante ni ñi ngi teewlu plateau bu am solo bi nga xamante ni ñi ngi koy def te dara waralu ko lu dul sant Cheikhul Khadim waaye sant maam Thierno Ibrahima ndaamal Daaru Muxti ci ndigalu Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké ñuy ñaan sunu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko waaye noonu it lañ koy ñaanale Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda moom mi nga xam ne moo tooge jotaayu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp waaye di ñaanal Serigne Bassirou Mbacké Anta Ñang sunu borom guddal fanam moom mi nga xamante ni moo toogee xilaaf ak borom Daarul Muxti tey jàmbaar te mate ko lool waaye di fàttaliku it tey sant bu baax a baax a baax a baax a baax ki nga xamante ni moo toogee jotaayu Cheikhul Khadim fii ci Thiès di Cheikh Salih Touré nga xamante ni mbooleem lu ñuy def ca dëkk ba Serigne bi da koy ànd ak moom jëfe ko ci ndigalam ñu ngi koy sant bu baax te di ko ñaanal wér. waaye di sant bu baax a baax it Serigne Mame Thierno Mbacké mi nga xamante ni mooy xalifa Serigne Zoubayrou Mbacké waaye nag bu nu déggee njàng mu neex mi nga xamante ni mbokki taalibe yi ubbee nañ ko dañuy xam ne rek la daan xew moo xewaat muy kan Serigne Bassirou Mbacké kaay baax
ànd ak mbooleem daayira Saadatu Daarayni yi nga xamante ne ñoo ne ci biir réew mi ak bitim réew nekk fépp ci àdduna bi ñu ànd muy seen sëriñ di sunu wëllëre di sunu jëwrin ñu àndandoo di liggéeyal Cheikhul Khadim muy lan di waajal bis boo xamante ni bisu sant Cheikhul Khadim la di le 21 janvier bi nga xamante ni ci la ñu jëm le 20 ba ñu di ci jiital sant maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp di ko ànd ak mbooleem ahlu Baay Fall yi ak mbooleem taalibe yi bis boobu nag moo nu dajale fii ñu war cee waxtaan waaye war cee waxtaane kan maam Thierno Birahim Mbakke ndaamal Daaru Mooti mi nga xamante ni mooy maamam waaye nag ci biir wax joojoot doon ci fàtte wax ci Cheikh Mahamadul Basir borom kaay baax jàmbaar ji nga xamante ni yitteem man dama naan mën nañ koo tënk ci ñetti mbir muy la maam Thierno Birahim ndaamal Daaru waxoon ci loolu lay dox moom lan la maam Thierno waxoon dani Cheikhul Khadim day ñun sant nanu ko ndax lan yar nanu waaye jàngal nanu waaye yee nanu kon mu mel ni Cheikh Mamadou Bassir yitteem jépp am na ko ko wax léegi boo duggee fa nu dëkk ci Thiès quartier bu ñuy wax Daaru Salaam ndaw loo fa seen muy dem jarul ngay laajte fa mu nekkoon ak fa ko sëriñ bi jëlee bu la ko waxee sa yaram dana daw kon lamp la boo xamante ni lamp bu nekk la ca gox ba di leeral kon Cheikh Mamadou Bassir dañ lay ñaanal sunu borom guddal sa fan tur wi nga xamante ni mooy kaay baax loola mbégte la ci ñëpp sunu borom loolu rek la bëgg moo tax mu yónni yonent yi moo tax mu wàcce wàllu yi moo tax sëriñ si ñëw moo tax sax mën naa ni commissaire yi am ci dëkk bi moo tax lépp lu baax loo gis mu am jëwrin ja lañ ko fa tege mooy fexe ba ñu nga jiite baax kon nag ki ci woo ay ndaw te damay wax ni ñaar bu nu yàqoo am réew yàqu benn làbbee jàkkaarloo nag sëñ Tuubaa wax ko ni ko ñun leer nañu ni ñëw mënuluñ la dara jéem nañ ci yow ba sonn waaye ñaar ñi lay topp ëllëg danañ fexe ba ñoom ñaar lañuy kar muy jigéen ak ndaw jigéen boo ko yàqee day am doom mbon gu nekk ci moom dana ko wàll doomam ndaw day am xarit waaye sëñ Tuubaa da leen a njoolu lan la leen a njooloo da leen a bàyyi ba nu jàpp ni am na ndam Seexul Xaddim kar leen ca teggin kaw ma mbooloo moo seen ñu toog ñu fa gën a jub bu dee junni la ci ëpp ay ndaw lanu kon la mu waxoon sëñ Tuubaa amut sëriñ bee am ndam ca kawam waaye jigéen ñi nga xamante ni ñoo jur njaboot gii koo ci gis da ab yaay faal lay doon lu mu doon gone boo ko xoolee da ngay jàpp ni am na juróom fukki at ndax lan image bi mu lay won ci ak yiw ci ak mbaax ci ak sell loolu lépp nag dañ koy sant Cheikhul Khadim kon nag sëtam bi bu dikkee woote loolu narganti xale yi danañ ci gën a leeral ci kanam incha allah rabbi ñu am ci mbégte bu baax di ñaan bis boobu suñu borom yóbbu ñu ca bu ko defee rek ngir bañ a guddal ndax waxtu wi dafa gàtt dañuy daal di jël kàddu gi rek jox ko suñu jëwrin muy Serigne Dambaay moom it mu woote ndax wax naa Saadatu Daarayni ñu ngi fépp ci àdduna bi kon sëñ Dambaay incha allah rabbi da ngay leeral rek wax woote jëm ci mbooleem waa daayira Saadatu Daarayni yi nga xamante ne ñoo féete Ndar ak la ko wër kon Serigne Dame bismillah. waaw jërëjëf Serigne Ngagne ci kàddu yu am solo yooyu nga daanele rek fi nga daanele mu mel ne fi la ñuy tàmbalee ci liggéey bu am solo bi nga xam ne Serigne bi mi ngi koy def ci biir réew mi ak bitim réew fépp bala ñoo wax ci liggéey boobu nag dañuy wax ci li nga xam ne moom la Serigne bi njëkk a woote balay loolu ndax Serigne bi li mu woote dafa di lu rëy loo nga xam ne loola ni nga ko waxee sànq rek ci biir wax yonente yi fi yàlla sunu borom yónni yëpp maanaam ci loolu lañ doon woote ba tey Serigne ci fi jaar ak képp ku mën a doon li ngay woote mooy lan kaay leen nu baax loolu nag Serigne bi di ñu ci woo ba pare nag jiituñu ca ndax nit ki boo koy woo ci mbir day fekk yow nga jiitu ko ca ba pare moom ci mbaaxam nag ci lañ roy ba mën a baax ba tax Serigne bi woote kaay leen baax ndaxte yàlla sunu borom sax day am lu mu wax ci alxuraan muy wax dee leen dimbalante ko ci ak mbaax ca bañee dimbalante ci luy waral ak noono Serigne bi nag di ñu dimbali ci baax googu di ñu ci teg saa su nekk te nit ki du amul mbaaxit lu dul mu jël li nga xam ne moom la gën a bëgg joxe ko maanaam nit du amul baax ba du jël lim gën a bëgg joxe ko Serigne bi saxal ñoot ci li nu gën a bëgg muy alal ak sunu temps te kenn ku ne xam ne temps cher na ñuy bàyyi sunu temps yëpp di dem ci daayira yi ñu sant di fésal ak mbaax waaye yàlla moom ku ko defal lu baax xam ne dana la fay yàlla nee na képp koo nga xam ne def nga dara ci lu mu baax lu mu tuuti rek
man xam naa ko ca danaa la ko fay sëriñ bi nag saxal ñu loolu ba tax na liggéey bu rëy bi nga xam ne mi ngi koy def ci biir réew mi ak bitim réew fenn foo ci demit daayira yi ña nga foofu boo demee tey fu mel ne tey ndakaaru gi daayira yi bëri na fa ci njiitul jëwriñ Mortala Soog mi toog sama wet mu koy doxal ak mboolem jëwriñ yi nekk biir Dakar yëpp boo demee fële nga xam ne ci Kaolack it comme ni ma ko waxee woon sànq ci njiitalu jëwriñ Mortala Touré moom itam ak mbokk ya fa nekk yëpp ak daayira ya fa nekk dëkk yi nag dëkk bu nekk dafa am jëwriñ bu fa jiite waaye amaan na yeneen jëwriñ yoo nga xam ne ñooy doxal liggéey bi ci biir dëkk ba waaye dañuy jël rek jëwriñ ja jiite rek ñu tudd ko fa buñ ko fa tuddee mel na ne tudd nañ mboolem jëwriñ ya nekk ca dëkk ba yëpp boo xoolee fu mel ne Ndar ku ci mel ne ñoom jëwriñ Massamba ak ñoom jëwriñ Seen ak soxna Faat Seen ñoom itam ñu fay doxal liggéey bi ak yeneen jëwriñ ya fa nekk yëpp boo xoolee fu mel ne Ndaamloo naka noonu nga dem fu mel ne Sàkkal naka noonu moom itam ak Mbuur ak fépp sëriñ bi nag def ci ay tournée yoo nga xam ne si ne tournée yu mag a mag la ci biir liggéey bi ndaxte bu nu xoolee weer bi yëpp sëriñ bi toogul fenn fu nekk fu mu war a dugg ci biir réew mi dugg na fa fu mu war a dugg bitim réew dugg na fa nga xam ne tey fu ci mel ne Ndarak Ndakaarook fépp ba ci Touba fépp def na fa tournée defaat it lu rëy loo nga xam ne si ne fépp foo dem ci biir réew mi ñëpp teg nañ ci seen bët lu ci mel ne tey sëriñ bi mi ngi sanc ab dëkk bu ñu tuddee Lazare dëkk boobu boo fa demee wax dëgg yàlla sëriñ bi def na fa daara ñuy jàng ndox maag yëpp nga fa ca loolu lépp sëriñ bi ci mbaaxu sëriñ bi la moo indi loolu waaw di boole ci di bayit nag saxoo fa jaamu yàlla ndax bay dunde kon loolu la ku tedd ki doon santaane maam Thierno doon ko santaane ci loolu la sëriñ bi tege boo demeet fu mel ne Thiès it wax dëgg yàlla gis nga daara yaa nga fa Ndar fu nekk ay daara yoo xam ne maanaam jàngale alxuraan ak yar taalibe yi comme ni ko Serigne Touba doon tënkee rek yar taalibe yi ak tarbiye leen waaw foo ci dem fi nga xam ne si ne dëkk yi nga xam ne si ne tey lieu yi nga xam ne ñemewuñ fa woon a dox guddi tey lu ci bëri tey bu ñëpp meloon ne sëñ Basir borom kaay baax tey loolu nga doon tudd sànq muy commissaire yeeg policier yeeg yëpp mën nañoo fay ndaxte maanaam bu ñëpp baaxee jubbanti du am kon sëriñ bi li mu sax rek mooy fexe ba adduna bi yëpp baax te loolu yéeneem la ca mi ngi ciy dox bu baax a baax a baax kon sunu bis bii nag ñu jëm di le 21 janvier ñu ci woo mbooleem mbokki julli yi ñu dégg yëpp di ci woo adduna yëpp bayiwun kenn réew mi ak bitim réew bayiwun kenn ñoo ngi woo ñëpp ci bis boobu waaw waa Ndar ak Ndakaarook Kawlax ak Tuuba ak fépp bayiwun fenn ñoo ngi ciy woo ñëpp jëwriñ yëpp daal ku dégg sunu kàddu nga xam ne ci plateau bi tey mooy sa invitation jullit yëpp it ku dégg sunu kàddu nga xam ne mooy sa invitation ñoo ngi woo ñëpp daal te xam ne lépp lu fa waaye di wussi rek ak mbaax kese lay doon te ak mbaax kat loolu la yàlla sunu borom santaane na ci ñëpp dëgg ndaxte yonente bi sax dadaa toog sang bi ba mu yàgg mu dénk leen ne leen aleykum bi siddiqi maanaam dama leen a dénk dëgg fa inna siddaqa yahdi ilal birri maanaam dëgg got ci ak mbaax la jëm kon li nit di dëgg lépp ndeke dëggu mi ngi lalu ci biiru baax kon ba pare ne wa innal birra yahdi ilal jannati kon aljana ji ñu daw wuti jëru wuti boo amee ngërëmal yàlla muñu mbaax da ngay am aljana daal di wax ne ak mbaax it maanaam du jublu penkook sow rek waaye ak mbaax lim na ca yu bëri ba ci kóllëre gi yëpp ba aaxiru aaya mi ngi wax ne ba ci kóllëre kon ci mbaax la nekk lépp loo gis rek lu baax lu yàlla tudd rek mi ngi ci biiru mbaax mi ngi tënk ci biiru mbaax kon sëriñ bi li mu woote moom la yonente yi doon woote moom la ñu baax ñi doon woote moom la ñëpp doon woote kon nag mooy waral bis bi tey bis bi nag fonk na ko fonk boo nga xam ne si ne foo ko teg rek foo ko natt rek foo na foofa kon nag ñoo ngi ci woo ñëpp képp koo nga xam ne si daal taalibe nga képp kuy soppe képp ku di jullit ñoo ngi lay woo ci le 21 boobu le 21 janvier le 20 ba nag comme ni nga ko waxee bu nu tuddee yoonu murit du nu fàtte sunu jàmbaar ja di maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Fall Babil Mouridina ñu am cant gu rëy gu ñu ko fay cant ca le 20 ba ca guddi muy vendredi ba buñ xëyee programme du jour comme ni nga ko waxee woon rek noonu lay demee saa su nekk buñ xëyee 9h bi dañuy jàng alxuraan buñ demee ba 11h ba ñu def ndékki buñ demee ba 13h ba ñu añ buñ paree durus xasida buñ jógee ca durus xasida bi 4h di 16h ñu def marche sant Serigne Touba marche bu mag la nag ñoo ngi ci woo mbooleem képp koo nga xam ne dina rek yaakaar nga ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadir Rasoul buñu ca jógee def reer yi après buñu ca jógee def cérémonie officielle ba muy waxtaan bi nga xam ne sëriñ bi dana ko waxtaan ak mbokki julli ji ak lu waral woote bi buñu ca jógee ba ca guddi ga nag ñuy woo mbokki Baye Fall yëpp ak mbokk taalibe yëpp yaay Fall yi te cant gu mag da nga xam ne dañ koy cant boobu fajar maanaam dañ koy fanaanoo bu bët set nga xam ne Baye Fall ñoo ko war a taxawoo ak yaay Fall ñoo ngi ci woo zikarkat yu mag yëpp góor yi ak jigéen ñi kon ñu daaneel foofu suñu cadre rek jox jëwiñ di mag ji ci Baye Mor Talla Soog bu Dakar bismillahi rahmaani rahim barke borom Tuuba jërëjëf jërëjëf ñu koy
santaat bu baax di nuyuwaat ñëpp di nuyu bu baax sëñ Gagne ak waa plateau bi yëpp di jiital si ñëw bi char bi suñu yaakaar tey ëllëg suñu wasira suñu bunt sa sëriñ bu baax di sëriñ Bassirou Mbacké suñu sëriñ Jibril maman Thierno Birame Dama daal di ko ñaanal yow loolu mu daal di tànn ak wér incha allah bu baax suñu kilifa gi fekk ci seen mbir ak mbooloo mbokku taalibe bi yëpp di leen jox seen agent yéen ñëpp di wax rek comme duy jëriñ daa moom wax bu daa koy waxee sànq rek amaana sax sànq sax junni nga ko si say kàddu amaana ñun ñoo nekk daal sax dootu daal bu nekk Dakar bi démb dafa am si lu nawoon balaa tey démb man ak waa daara ñu ngi aman si maanaam tey saari bu tar dina dund mais su demee tey ba xam ko tedd bi du ko dund di xeeñ bu baax di dox si yoonu siraatal mustaqim dina xamal bu baax lan moo nit ci indi ak lan la ñu war a def ak ëllëg naka la ak xam nañ tamit ëllëg lu am la kon tamit murid sadik nu muy doxee dëgg-dëgg ñun Serigne Bassirou Mbacké si loolu la ñu nàmpatale ñu koy doxee di ko waxee waa Dakar fii yëpp am na yeneen daara yu nekk fi ñu waa Ahlu Badar ak waa Grand Dakar yoo xam ne jëriñ Cheikh Mbaye moom moo ko jiite xentu ñu dara dugul baax te loolu Serigne Bassirou Mbacké mooy ko def si ñun mu def ko si ñun ba pare ñu koy sottaat si ñeneen ñooñu tamit di ko sottaat si ñeneen parce que ñu da ngay wax si cadre yu nee na baax warul yem si kese dafa war soo baaxee jëmmal fexe ba sa borom baax loolu moom mooy liggéey di ñëwaat bu baax si bis bi di le 21 janvier di bésu santu maam Thierno Ibrahima Faty Nagal Darou ndax mam Bamba waxoon ci Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul ni man maay Thiernoy man li bët luy ñuul ak luy weex te mënul dem bàyyi sa morom ni tey soo ñëwoon si garab fekk tey ñaar ñu dox di ko wër soo xamul tabale bi mënoo xam gëj kon bis boobu bisu maam Thierno Ibrahima Faty Nagal Darou waa bisu ku tedd la bisu ñëpp la ñu ngi si woote bu baax waa Dakar yëpp ak ku loxum xam ni bisu yokkute la bisu jëf la ñu ngi si woo ñëpp incha allah rek le 21 janvier Thiès di si woowaat mbokk taalibe yu nekk daara yu nekk ci daara Dakar yi yëpp di si mel ni waa tarbiyat wal adabi yu nekk golf waa Ahlu Minam waa kër sëñ Aate yëm ñëpp nga xam ne bisu ku tedd ki la waa bisu maam Thierno bi dama Faty Nagal Darou la ñu ñaan suñu borom yëpp ñu seeg jàmm ak salaat dañu taseteeg ngërëm ak Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul kon ñu ngi wàccee foofu seen kàddu bu baax waxat jëwri ñu gën a yaatu bu baax baax si kanam jërëjëf Serigne Mor Talla mi nga xamante ni mooy jëwrinu daara Dakar macha allah kàddu yi am na solo li ma ci gën a jàpp nga xam ni maa ngi koy yëg sama xol mooy ni nga ku gore rek ay sant nit ku gore mooy fàttaliku démb lu ko sunu borom defal mu gis yokkute daane alhamdulilahi rabil alamin sant nag Serigne Abdoul Ahad moonu waxoon ne doo wërta doon ay waxi kese yor sa kurusu junniy peer bis mu ne alhamdulilah te boo génnee yées fi yaa ngi wax loo jëfut boo ko ne wax ba noppi di ko jëf day feeñ ci sa jëmm li mu wax lu leer la Serigne bi daa am fu mu fekkoon ci zahir ñu di ko dund waaye bi nu duggee ci moom gis na ni nu summee sunu mbubb yu salte yooyu sànni ca àll ba solo nu mbubb yu weex tàll kon loolu sant yàlla la baax a baax loolu nag Seexul Xadiim maamam loolu la waxoon li tax mbooloo mi ñëw mu ne jarul laaj lan moo tax ñu ñëw mooy wallaahu yansuruni wal xalqu tatbauni fil barri wal baxri ñu ne ko ndax lan mu ni man za naf'in bila dararin man sëñ Tuubaa li tax ñëpp buur da wut si ma mooy damay njariñ képp te ànduma ak lor nit ñi nag sunu borom sax alquran nee na ku am njariñ da nga fi yàgg boo bëggee gudd fan sëñ daam amal njariñ ci jaami yàlla yi jaamu yàlla ci jaami yàlla yi bu dee da nga am xam-xam sotti ko jaami yàlla yi bu dee da nga am alal dimbali ci jaami yàlla yi bu dee da ngaa am doole defal xitma dimbali ci jaami yàlla yi julli gi ngay julli yow la concerné boo wooree yow la concerné boo demee Màkka yow la ñor waaye boo dimbalee jaam ñi ni Cheikh Mamadou Bassir def woo njaboot gi góor ak jigéen mag ak ndaw tey kat la samedi mu xam ni li ëpp ci nit ñi seen bopp yëpp fa moo ci ne mu leen kaay ñu toog mu tas kaamil bi yow boo drusee alquran 10 heures ba 1 heure du matin foofu coono ba ngay am boo demee sa kër nelaw doo ngay xalaat te même boo jugoon ngir fawi wala ngir caaxaani araf yi nga doon wax mooy damm sa yeel damm say xel damm sa lépp ban dootoo nar a defa lu bon loo naroon da nga ko bàyyi kon loolu mooy
jaamu yàlla ci jaami yàlla yi mooy sa xam-xam sa alal sa doole moom nag jël na léppam na ko maamam Seexul Xaddim defe woon muy za nafan bi laa dara soxna yi ñun ñu bokk ak moom koñ xam nañu ni kenn ku nekk ci ñoom koo ci masaana romb gis la muy sol ak tey jii boo ko gisee da nga xam ni différence am na ñetti yonent bi bañ fexe na ba dindi ko ci ak njabootam muy ci jigéen col gu bon muy col gu xat gàtt yaraax fexe na ba ñoom ñëpp koo ci xool xam ni ñu yiw lenu te dara waralu ko lu dul def gi mu def ci ñoom mbaax googu Serigne Touba bëgg-bëggam mooy ku la ni jàkk daan ni kii de ab jullit piir la ku la ni jàkk daan ni kii de ab murid saadix la waaye ku la ni jàkk xam ni kii ku yiw la dama ko koy wax Serigne Medoune Seye bis bu ñu njëkkee nuyoo ma wax ci cantuk Serigne Bassirou bi nu wàccee daal téye sama loxo ni ma jërëjëf mbuub man de kontaan naa ci yow ndax lan mooy askanu Mbàkke képp ku nu nekk ci sa gox lamp lanu boo leen téye nga Serigne Touba waaye boo leen bàyyi nga Serigne Touba waaye dama ko tontu bu gàtt te garaaw mooy sant Mbàkke taxul ma téye ko bu santoon Mbàkke ba noppi yor weneen melokaan woo xamante ne man ñeewuma ko bu ma ko joxee loxo ba noppi dama koy romb dem sama yoon kon jikkoom Mbàkke moo tax ñu téye ko sunu njaboot gi ruurunu bu doon ay gàtt la nga jël ko jox ko sàmm bi koy sàmm fu mu wàccee ñëpp xar mu demoon dana di kaat benn réerul benn ruurul benn raggul dañ lay ñaanal Mbàkke sunu borom guddal saw fan yokku la bu baax a baax a baax a baax ba lamp bi nga xam ni taal nga ko ci ñun dëkk ak ñun di ko def ci biir réew bi di ko def ci mbooleem daayira Sahaadatu Daarayni yi nga xamante ni ñu ngi ci biir àdduna bépp dañ la tuy ñaanal Mbàkke sunu borom defal la ci tawféex wax dëgg yàlla am nañu mbégte lool ci bis bi nga xamante ni ñu ngi koy waajal kon bu ko defee dañuy daal di jël kàddu gi daat koy jox ci jëwriñ yi nga xamante ni ñoo nekk ci Sahaadatu Daarayni defe naa ni sëñ Mor Talla jël na kàddu ba noppi dañuy daal di jël kàddu kay jëfal Bamba jox ko Serigne Pape Bouba Diallo moom mi nga xamante ni bu waxee rek ñoom ñëpp ñu ngi ci biir kon Pape Bouba bismillah kàddu gaa nga tafadal jërëjëf Thierno jërëjëfati Thierno jaajëf Thierno Serigne Bassirou Mbacke ibnu Serigne Soubérou ibnu borom Daarul Muxti yàlla na fi yàgg loolu tànn ak wér ñu ngi siyaar mbokk taal bi yëpp di leen bëggee bu baax a baax te it di jiital ci siyaar bi Serigne Medoune Seye ndaxte moom dafa doon mbokk ci sëñ bi ba noppi wan ñu jëfi taali bi te loolu royukaay la suñu ñun nag sëñ bi dafa ñoo jiital ci liggéey bi mag muy kuréelu kaay jëfal Bamba ndaxte sëñ Bassirou Mbacke boo jaxasoo ak moom maanaam jëfi doomu aadama ji rek mooy li nga wax sànq maanaam jëfi doomu aadama ji rek maanaam dafa lay wan ni kii nii moo la gën ndaxte bu dul ëxlu Mbacke gi mu bokk te doon suñu yaakaar tey ak ëllëg maanaam bu jëflantee ak yow te loolu noonu dama kaa dund ak moom maanaam bu jëflantee ak yow rek da ngay xam ni kii nii maanaam baax gi ñuy wax da koy dund ak yow ba noppi wan la gindi la teg la si yoon ba yow boo doonee ku gàtt xam-xam sax da nga naan sëñ bi de man fi li ma jàppee ko kenn mu doon ku baax ba noppi teg ñu si liggéey bi nga xamante ni maanaam ñun sax xamuñu sax nan lañ koy téye te mu bokk ak ñun ci téye boobu kon Mbacke dañ koy ñaanal rek li mu namu liggéeyal maamam borom Daaru Muxti namu ko liggéeyal maamam Serigne Touba suñu borom kattanal ko ba mu egg fu kawe njortam waaw liggéey bi nag moom liggéey bu yaatu la ndaxte am nañu kuréel fépp fu Sahaadatu Daarayni nekk rek ci biir Sénégal rek am nañ fa kuréel ba ci bitim réew fu mel ni que France am nañ fa ay mbokku taalibe yu fa nekk yu mel ni ñoom Soxna Gaye saa su nekk dañuy woo dañu nemmeeku diñu laaj fu liggéey bi toll ba noppi tamit di yëkkati seen xéwal tamit di ko ci def ñoom tamit ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax di leen gërëm waaw comme ni ma koy waxee rek suñu moom mënu maa wax ci moom ndaxte daf maa féete ci côté yu bare moo tax mënu maa wax ci moom lu bare waaw maa ngi sant nag bu baax tey jégalu ci kàddu yi waaw Pape Bouba ku ne xam na ni Cheikhul Khadim sunu yaakaar moo nu jàngal bayit boo xam ni yow sa liggéey da ciy dugg muy tuuba li abdin muridin saadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati ñu wax Pape Bouba kaay jëfal Bamba jan jëf ak yan waajtaay ngeen waaje yéen bisu kaay jëfal Bamba ndax yéen bis bu lu fa waay di def lu fa waay jàpp yëkkati ko yéen la ciy dimbali kon yéen ñi nga xam ne yéen la ñuy dimbali ci bis bi yéen nan ngeen waajale bis bi waaw comme maanaam lépp ndimbalu sëñ bi la ndaxte moom da lay jiital ba noppi du la bàyyi du la bàyyi maanaam day ànd ak yow ci liggéey bi te ku xam sëñ Bassirou maanaam bu ngeen sumboo liggéey sax da ngay xam ne kii nii moo la ci mën waaw te liggéey bi maanaam depuis tàmbali ba léegi ba bàyyiwuñu ci benn côté saa su nekk day ànd ak ñun
di ñu wax ni maanaam ni ngeen di doxee fi ngeen ni ngeen war a tàmbalee waaw te boobaag léegi tamit alhamdulilahi rabil alamin ñi ngi def ay communication lu ci mel ni ci côté réseaux sociaux yi maanaam ni ngi siy dox bu baax ci côté tamit ci yenn yi nga xamante ni côté xidma la parce que jëf moom xidma la te tamit nit ki moom li ne ci yow ni ne ci yow rek ngay jëfee te loolu faaw nga am ndimbalu ku tey dik xidma bi ci bis bi waaw ci ban côté ngeen di gën a fese yéen waa Jëfal Bamba booy xool ñi ngi ci anam yi ci côté yëpp ci wàllu bâche bi wàllu café gi wàllu waañ beeg lépp maanaam xidma daal dafa yaatu te sëñ bi lépp daf ñun la koy coordonné te ñun tamit wax dëgg fa yàlla mbokk taal bi ñu ngi ci àndal ñu ngi siy dimbale ñu ngi siy dimbale bu baax a baax a baax a baax ndaxte booy xool ren mooy 16e édition bi te ci tàmbali ba léegi ñu ngi ci ànd ak moom waaw waaye daaw ak ren daf noo jiital ci jëf ji ci xidma bi te wax dëgg fa yàlla mbokk taal bi ñu ngi siy taxaw bu baax a baax a baax man seenu jàmbaar ci bis bi mën naa ko seede ndax maag sëriñ bi ñoo dëkk at mu jot bis bi yokkute gi muy am at mu nekk day yéem mbooleem ku dëkk ca koñ ba ndax toog naa bii passé ci wàllu gàtt yi nga xam dinañ ko def ci bis bi muy lu jëm ci xar bëy nag giléem ganaar yi ñuy def ci bis bi gis naa maanaam ku mel ni ku ni ko Mbàkke lépp mat na maanaam Mbàkke lépp mat na maa toog mu génne lu mat 600 000 sama wet am ku ma ko jox ni ko sama yéene du maanaam bis bi ñi ñëw ci bis bi di samay gan xéewlu damaa am yéene mbooleem ku dëkk ci quartier bi mbooleem ku dëkk ci gox bi ak mbooleem gan gu ñëw sa kër bul fa taal dara bis bi àtt na lépp loolu fekke naa ko waaye loolu dama ni bu amee damay wax ni ñun góor duñ borom kër jigéen ay borom kër sëñ Medoune Seye mii daara jiite bu nu fi dikkoon te ak njabootam yaatalun nu lu mu ko bëgg ndox képp bi ñu ko bëggee bu leen waxoon jox leen ko ñu am noonu def ñun dañuy yëg ni moom joxuñu ko cër kon sëriñ bi bu génnoon ay milliards di ko def ci bis bi yéen taalibe yéenay wane image bu rafet yéenay liggéey boo xamante ne ndax sëñ bi mënta dugg kër gi yëpp ku ne mu naan la ndax naan nga ndax lekk nga ndax xéewlu nga ndax nangam waaye man gis naa ni yéen waa Jëfal Bamba ak mbooleem ku ngeen ko àndal bis ba taxawaay bi ngeen cay taxaw dana tax fa muy amee amul kenn kuy yaakaar a teg benn ci ndax lan xéewal yi day mat ba ëpp waaye bu leen ko joxoon tamit te jëfu leen jëf ji nga xamante ni moo war a toj xolub murit mu jëf ju rafet jëf ju baax jëf ju laabiir jëf joo xam ni liñ naan booy toggal ko xiif boo ko gënee xiif moom du lekk ndax bala koo lekk yow nga lekkaat ko waaye mën ngeen a togg ba bis ba jaal te du ngeen ko ñam te loolu lépp lan moo ko waral muy sàkku ngërëmal sëriñ bi kon loolu ñun yëpp nañ ko ci yéen bu baax a baax di leen ñaanal rek suñu borom kàttanal leen guddal seen fan ba yéen ji ngeen am ci bis bi ngeen def ko ak ni ngeen ko bëgg ci barke Cheikhul Khadim bismillah amiin doguma la sax sëñ Ngañ booy xool sëñ bi comme ni nga ko waxee rek maanaam moom événement bu jot rek day jéem a évoluer day jéem a évoluer si booy xool ci wàllu organisation bi sax ren dana gën a yéeme damay bañ a dugg ci yenn détails yi damay bëgg mu doon ci taalibe da ngay bëgg mu doon surprise voilà mu doon surprise waaw surprise da daa neex ren moom am na si beneen wàccaay bi nga xamante ni sëñ bi da cee taxaw ba nga xamante ni ci wàllu xéwal yooyu noonu sëñ bi da cee taxaw ak taxawaay bu am solo te loolu noonu du ma ni mosu fee am de waaye du tamit du lu ñu gis lu bees la waaw te loolu incha allah rabbi bu ñu yàlla yóbbee ci bés bi di la 21 incha allah dinañ ci gis wàccaay bu am solo te loolu lépp balaay sa mbaaxam moo waral loolu waaw te ñu koy ñaanal na suñu borom gën kaa kattan amiin gën kaa dolli wér bu baax amiin jërëjëf Pape Bouba kaddu yi rafet na am na solo lool ki doon jël kaddu di Pape Bouba Diallo di jëwrinu kaay Jëfal Bamba kon jërëjëf kon mu mel ni rek dañuy daal di jox nag sunu jëwriñu bopp ñun waa Thiès muy Serigne Khadim Bey moom it mu jël kàddoom wax ci turu Saadatu daara ni di daara bi nga xamante ni moo féete Thiès di daayira Serigne Bassirou Mbacké kaay baax Serigne Khadim bismillah auzu billahi mina seytaan rajim bismillahi rahmaani rahim jërëjëf borom Touba jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ngaalama Serigne Bassirou Mbacké Serigne Soubeyrou di maam Jon la Fatou Ndama Daaw di ko ñaanal fan bu gudd ak wér gu yaram amiin te lépp loo xam tamit naanal na ko liggéey maam Jon la Fatou yàlla mottali ko jëriñ nga ñu ngi lay ziar bu baax di la def sa wàcce waay di woote bis bi nga xam te ni moom lañ daan woote rek muy waa Thiès ci woo bépp boo xam te ni jëwriñ nga rek ñu la ci woo bis bi nag na mu daan amee rek la koy amee fa mu daan amee tamit lay amee muy diwaan yi nga xam te ni moo wër Thiès yëpp ak képp koo xam te ni yaa ngi liggéey Sëñ Touba biir Thiès ñu ngi lay woo ci bis boobu noonu bis boobu noonu nag sëñ bi daa taxawaloon ay daara yoo xam te ni nii daa jowoo ndaw ñi kaa leen baax
muy fépp loo xam te ni ci àdduna rek la am waaye rawatina Kees nga xam te ni moom mooy base bu liggéey bi mu am ci ay daara yu bëri yoo xam te ni waa ahlu badar ñu ngi leen ci woo bu baax a baax waa Mamba di ci woo waa Salmen waa diwaanu Diful Bamba di ci woo waa Daaslam ak waa Esan pour Ngumsaan bis boobu nga xam te ni jëwri nga mooy jëwri nga xam te ni ñoo lëjoon Daasalaam rek ak diwaanu si xalam yi kon ñu gën a rëf da sëñ bi daal di indi li ki def Kees def leen gaareen baax base bi nag nekk Daasalaam Salamin leen woo bu baax ci bis boobu nag nga xam sëñ bi am na fu mu jëlee ndaw ñi am na fu mu leen yóbbu yaa ngi wax ay surprise waaye ndaw ñi tamit ay surprise bu ñu bëgg a defal sëñ bi wan na ni ko bàyyi nañ dux bàyyi nañ naan bàyyi nañ mandi ndeysaan ñun lépp rek ngir sëñ Touba dañuy liggéeyal te moom moo ñu wan liggéeyal sëñ Touba dañoo réeroon xamuñu woon dara dañ daan taxawal rek dem waaw duñ sax liggéey taxawal lañ nekk woon ci koñ ba def leen naka su dul noonu waaye moom moo ñu woo ci boppam xiital ñu ci boppam bu guddi jotee mu teg attaaya ji teg kafe gi te xas day yàgg nga ñoo romb sax ñi def jotaay tarbiya waaw yor kursi di toj tojtal ngir jëmmi sëñ Touba Xaadim Rasul kon bu ñu demee ba sëñ bi di def ab bis ñun taalibe yi am nañ ci beneen wàccuwaay ñu ngi koy wàcc bépp anam nag di ci woo képp koo xam te ne yaay naa asadu an laa ilaaha illallah wa asadu na Muhammad Rasul macha allah kon nañ kii foofu incha allah macha allah macha allah jërëjëf Serigne Khadim Bey kàddu yi am na solo lool am na solo waaye daw na yaram wallaahi lazim daw na yaram waaw kaay baax moom wax ko rek yem ci waaye dañu cee jiitu li ma la wax sànq Serigne Touba ndigalam togg ku xiif la Serigne Touba nee na li ma lay digal man maa la ko digal waaye boo yeexee ma def ko ndax li ma lay digal dama koo def ba sonn waaye lu ma la tere rek mësuma cee jaar kon nag loolu Serigne bi am na fu mu leen fekkoon am na fu mu nu andi kon cant du doon waxi kese jëf lay doon bis bii daal na mag ña daan def muy miraasu fàkku lépp loo am nga jël ko def ko ci bis bii natt sa bopp li Serigne Saliou Mbacke waxoon ci màggal fu ñaar dende kii di fonk màggal kii di bañ a fonk màggal kii fonk màggal du deñ di gis la mu tiime ak la mu rawe ak la mu mane karul fonk màggal ba faaw mooy bis bii nag ci ñun mooy bis bii ci ñun ndax lan na mu nu fekke woon ak fi mu nu yóbbu. jërëjëf Serigne Khadim Bey di jëriñu Touba Thiès ci kàddu yu am solo yooyu kon nag mbooloo mi dañuy jàll nag ci soxna yi ndax nag alxuraan fu mu tagge góor tagge na fa jigéen mu mel ni mbooloo moo gis pas-pas bu góor am bu ko jigéen gungee rek mbir ma mën naa gën a ñoŋ soxna yii nag di ay jàmbaar yi fàkk tëdd bëgg Serigne Bassirou kaay baax bëgg ko lool jàpp ko gëm ko te lan Seexul Xadim képp tax ndax ni ma ko waxee léegi fi mu leen fekk ak fa mu leen yóbbu kon nag dañu daal di jël kàddu gi daal di koy jox soxna Fat Seen mu wax ci turu mboolem soxna yi nga xamante ne ñoo féete diwaanu Ndar moom it muy jàmbaar di koo xamante ni bëgg-bëggam yëpp mooy dàkk li sëriñ bi bëgg kon soxna Fat Seen bisimilah kàddu gaa ngoog. asalaamaaleykum wa rahmatullah ginnaaw bi nu santee yàlla julli ci yonent bi ñu ngi sant sunu sëriñ sunu wasila Seex Muhammadal Basiru Mbàkke di ko ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram di ko wax ni baax gi muy woote te mu nekk ci moom la def ci ñun ñi ndax moom ci gémminam damay dégg mu naan sëriñ Saaliw moo ni woon sëriñ Touba jox ma ndaw ñi ma def ci ñoom li nga defoon ci mag ñi sëriñ bi it mu ni sëriñ Touba daan na ñaan bu ëllëgee sët yu nekk ci jamono di doxal lim liggéeyal ci ndaw ñi lim bàyyi woon ci mag ñi yàlla dogal nag sëriñ Basiru mi bokk ci bokk gim ci bokk mooy du waxi kese da ko def ci taalibe yi ñu gis ñun soxna yi ku ci nekk wan na la yoon bi ngay tarbiyoo ba mucc bu dee wàllu alal xam na war na la noo fay jaaree ba mucc ci bu dee wàllu sa biir néegu sa it kenn ku nekk dalay jàngal nan ko fay toog ba mucc tax sëriñ bi day toog nee na kenn ku ne sa borom kër mooy ki lay jàllale ëllëg yawmal xiyaam di la wax ni nii ak nii ak nii nga koy toppee ba mucc ci waaye boo génnee ci loolu it sa wasila mooy ki lay jàllale ci yoonu yàlla te sëriñ bi it daf ñu fekkoon ci milieu yoo xamante ne que bisu 31 bi mu nu jox ni que dee leen sant sëriñ Touba ñun bis boobu dañ ci daan def bisu waaw ay mag di ci noos di ci foo di ci def lu nekk waaye sëriñ bi ñëw ni foo yoon wi du foofu fii la ba tey jii kuy woote mbaax ci Ndar boo nee kaay baax rek ñëpp dañu xel dañuy dem ci sëriñ Bassirou amul ku ko xamul ci Ndar amul ku ko xamul ci Sénégal
maanaam mbaax googu mu ne ci moom la def ci doomu aadama yi man moom fa ma jëlee bu ma ko doon du ma ko sax tàmbali ndax bu ma ko tàmbalee du yegg ndax ak mbaax du weesu mbaax waaye boo dee def ci nit mbaax te nekkul ci yow mënoo ko def ci nit maanaam mbaaxu sëriñ bi ci biir mbaaxam la ñuy tibb di baaxalaate kon dañuy wax ne bis boobu sëriñ bi woote di kaay baax mu ngi ciy woo bépp jullit kaay baax nag génnul murit génnul tiijaan génnul xaadar génnul laayen génnul sax chrétien bi maanaam ku yor bakkan di nooyi sëñ bi mi ngi lay woo ci boobu bis looy sàkk ci boobu bis ci mbaax nag boo ñëwee daa fekk lu kawe sa njort looy ñaanlu ci biir boobu bis ci lu baax boo ñëwee suñu borom boo waajee rek balaa nga ñëw suñu borom aajo ja faju na kon ñi ngi wax yàlla na nu yàlla yóbbu ci boobu bis ñun ñëpp ñu fekkee ka kenn bañ a wute fekk ñu ànd ak wér la ñëpp ñëw le 21 ak le 20 ñu taxawu sëñ bi ànd keeg moom ci bisu sant Serigne Touba te sëñ bi nee na ku santul nit doo sant yàlla kon ñun suñu sant yëpp yaay sunu Serigne Touba man moom yaay sama Serigne Touba tey jii dama koy yàgg wax jëwrin ni ka bu Serigne Touba nekk toogoon nii sëñ Bas toogee nii wallahi ma ànd ak sëñ Bas dem ndax la may yeggale sëriñ Touba ci sëñ Bas laa ko yaakaar xaw ma sax kuy sëñ man ko yoonu mu xaw ma ci kenn ci sëñ bi laa tàmbali ci laa yem te moom moo ne ku bëgg bu ëllëgee sëg ëllëg jag fa la sëñ ba tàmbali fa la sëñ ba teg tàmbali fa yem fa kon Mbàkke ñun soxna yëpp ñun waa Ndar soxna yëpp tàmbali ñu maase tàmbali ci yow yem ci yow maa ngi tuub ci kàddu yi guddi. soxna Fat Seen di jëwrinu Ndar ku dégg kàddu yi sa yaram daw na ni ma ko waxee woon sànq waaye nag li nga wax rek ab sëriñ da lay teg ci yoon wi nga xamante ni moom moo tax ñu tànn ko loolu nga wax sànq ni dañuy nargan ci suñuy borom kër daa bëgg ñu am ngërëmal suñu borom kër ba kenn ku nekk mu lay nemmeeku nan nga def ak sa borom kër boo amee sa ngërëm borom kër am nga sama ngërëm man sëriñ Basiiru maamam Seexul Xadiim moo ko wax fa xay suma zawjun radiya an zawjati radiya an rabbuha bi ni'mati sa borom kër la mu lay sant muy cantaane gi nga xam ne sunu borom moo la koy sant nga góor-góorlu ca di ko def bu la gërëmee di nga am ngërëmal yàlla sunu borom subhanahu wa taala kon nag bu la ko sa sëriñ di digal nga di ko def yow amoo payam waaye nekkoon ci lëndëm ku ne xam ne ni 31 décembre bis bu doy waar la ci ñu baree kon ku la ci woon la kaay sant ci Seexul Xadiim nga bàyyi lépp loo daan def dëgmal loola ak mbaax képp la kon soxna Fat Seen ñu ngi lay sant bu baax a baax noonu rek lañ koy defee ci soxna Soda Seck moom it bu ko defee moom it mu daal di jël kàddu soññ mbooloom soxna yi kon soxna Seeda moom it di jëwrin ci mbooloo mi Saadatu Daarayni kon bisimilah kàddu gàngo soxna Ndey siyaar sëñ Bas bu baax nuyu waa kër gi delloo siyaar nuyu sama sëriñ sëñ Basiiru borom kaay baax waaw si bisam bi mu ñu woo ni kaay leen baax sant maam Thierno Birahim Ndamal Daar mu koy defee ci kees ñoo ngi ñaan nag taxawaay bi ñun waa daayira bi yëpp maa nekk fii ci Fiiñ Mij maa jiite daayira Ahlul Badar fii ci Fiiñ Mij waa cité bi amal tura waa Aseña waa Cambérène yëpp fii nii daayira yi ne fii yëpp maa leen jiite ma soxna Ndey di ñaan nag ci bis buñ fi yeggee ak jàmm daayira yi kenn bañ a manqué xarit bu ma am mbokk bu ma am manqué si woo na sëriñ Basiru jaral na ma ko waaw maa ngi ñaan sëriñ Basiru bu baax buñ si yeggee ak jàmm mu kontaan bégte daaw ba mu si woowee ba ñuy dem bañ yeggee kontaante bi mu am ren bëgg naa ma am bu ko gën a yokk waaw barke sëriñ Tuuba maa ngi ñaanal ñëpp nag incha allah yàlla yóbbu ñu seeg jàmm dina kontaan ñaanal suñu jëwrin jërëjëf jëwrin soxna Ndey Jeng di jëwrinu Ahlu Badr ak Fiiñ Mij cité enseignant ak Wakaam kaddu yi am na solo lool ñu ngi lay sant bu baax a baax bu ko defee rek dañuy daal di jël kaddu gi daal di koy jox soxna Binta moom it mu ñëw ci mbooloo mi nga xamante ni ñoom lay jiite muy soxna yi ak ma di ko laaj xeeti liggéey bi nga xamante ni yéen taalibe yéen a ngi koy def ci biir gox ba nu dëkk muy di jariñ doomu aadama yi soxna Binta bismillah. jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Basiru ibnu Serigne Zibéru ibnu maam Thierno Birahim jëwrin Ngañ ñun taalibe yi suñu wax ci Serigne Basiru suñu xol yëpp ay tooy ndax Daaru Salaam tey ku fa dëkk xam nga ni mu mel nii melu ko woon
ndax Daaru Salaam lëndëmoon na lëndëm goo xam ne amul woon sax courant soo fa daan dox bu timis jotee oto bu la fa yóbbu doo ko am taxi boo arrêté mun la duma dem Daaru Salaam oto boo arrêté ñun la duma dem Daaru Salaam loolu lépp Serigne Bassirou Mbacké moo ko dindi kon ñun dañuy sant rek jour bi nga xam ne Serigne Bassirou nit ñi dañ koy xool sax di la wax ne la yow Serigne Bassirou mi yéen taalibe yi ni ngeen mel ak Serigne Bassirou ndax Serigne Bassirou dañuy sant liggéey ba pare jiitu ñu si liggéey bi ndax jour ba muy sëkk foofu si koñ bi. sëñ bi bu ñu santee liggéey sax day jiitu si liggéey bi ndax di ñu won ni ñu yoon wi lii la jiital ñu si jiitu si kanam taxaw fa ndax sëkk boobu ku dikk si biir sëkk bi fekk fa taalibe yi da ngay gis sëñ bi ñun taalibe yi mu àndaat ak ñun liggéey bi te bu ñu woon yéen taalibe bi liggéey leen liggéey bi rek liggéey boobu dina sotti waaye day won ni lépp Serigne Touba la ndax loo gis rek bon exemple da see am solo te sëñ bi bon exemple la ñuy wan ndax nanguwul ñu dox si daray caaxaan nanguwul ñu dox si nee na li ngeen liggéey leen ko jox seeni waajur yor leen si seeni waajur seeni ndey ak seeni baay moom la digal tout tànk yi góor yi moom la digal ñu jigéen ñi ndax ñun liggéey rek la ñu xam waaye moom li mu yor da koy bokk ak ñun taalibe yi kon ñun jëwriñ Ngagne ñun sëñ Bass dañ ko naan jërëjëfati Mbacké Balla gudd fan ak wér gu yaram Mbacké Balla loolu rek lañ lay ñaanal. jërëjëf soxna Binta kàddu yi am na solo lool macha allah day mel ni li nga bëgg a wax lépp incha allahu rabbi bu ñu demee ca bis ba danañ ko gën a yaatal waaw ndax sëriñ moom léppam njariñ la bu ko defee rek kon dañu daal di jël kàddu gi daal di koy jox Baye Yade bu noppee nag ñu tënk jotaay bi la ca des ñu bàyyi mbooloo mi incha allahu rabbi ba le 21 ba nu ñëw ci bis ba janvier ñu leeral lépp bisimilah Baye Yade. jërëjëf borom Touba jërëjëf borom Touba ange billah bisimilah ni wala yàlla jërëjëf borom Touba ñu ngi siyaar bu baax di sant mbokki taalibe yi amaana ñoom rek mata nañ kaddu yi ñoom rek duñ ko jëloon mu jeex kaddu yëpp am solo nem nag bis ba nekk le 21 le 20 ak le 21 te amee fi nga xamante ni mooy Daaru Salaam ci Ceeskaay ci Daaru Salaam fi kalandoo yi tourné bis boobu ajjuma ji ci guddi maam Cheikh Ibra Fall Lamp Balla Mouridina biram njëkk ma ca ngaay ko jekk bàyyi la la Fall ñu ko fay amal beneen bi ci topp xëy nekk santub Serigne Touba ku koy sant Serigne Bassirou Mbacké nem nag yemul ci Serigne Touba dafa yem ci borom daaru dafa delloo cër bi ci borom daaru ndax boo nee Serigne Touba ni borom daaru ndax ñaari jëmm kenn lan Serigne Bassirou Mbacké di ci sant maam jooju borom daaru Muxti di ko defee fi nga xamante ni mooy instant ci kalandoo yi tourné ci arrêt terminus bi Serigne Bassirou Mbacké bis boobu nag lépp loo xamante ni day am ci ay bis amaana bis boobu mu nga ca lépp loo xamante ni dina am jàngum xasida duñu xëyee dina am wàcce kaamil beneen bi ci topp dina am marche muy àndandoog mbokki taalibe yi marche sant Serigne Touba loolu rek nañ ci jublu gën a wanaat liggéey bi fi ñu ci toll nem na Serigne Bassirou Mbacké wax ci moom day jafe ngir daa bokk ci sëti Serigne Touba doon ñaan rawatina mu bokk ci sët yi Serigne Touba doon wax naan ab sang noonu la war a mel muy tiit di sa fit ñàkk de sangool ma saxaaku la jikkoom soob lu am bokk ak seen noonu moom nag foofu la nekk moo waral muy woo mbokki taalibe yi ci foofu mu nekk nga xam nit du ko xoqatal te ko ko tooñ mu jéggal la moom foofu la nekk kon nan xam ni bis ba foofu lay amee ci Ceeskaay te noonu nag gars yi jàpp nañ ni day romb fii ndax sëñ Bassirou Mbacké ay mbiram dafa des lu baree bari maanaam nag pour ñu xam ko lépp loo xamante ni waaye mën na ko ci ay teraangay xeewali àdduna lépp loo xamante ni suñu borom dénk na ko mu mën ko nañu ci jàppale ci bis boobu noonu te xam ni moom kat du laaj dara te demul te kenn du laaj dara ndax lépp matee lu mu bëgg maam ji defal ko muy borom daaru bak sëñ Touba yoon na Serigne Touba Mbacké ñu ngi Touba ci kàddu yi bu baax a baax lu ci dëng rek ñu xam ni su doon matadi la lu ci jub ci baaxu Serigne bi. jërëjëf Serigne Baye Yade kàddu yi am na solo lool waaye mu mel ni it ni nu ko waxee rek ci programme bi ci guddi ajjuma bi nga xamante ni mooy le 20 janvier di guddik maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp yàlla dogal ñu dara jaale ko soxna Maguette Fall ak kan Serigne Bada Kane ñoom it ñu di ko waaj ak seen mbooloo ñoom ñëpp ña ngay waaj ngir guddik maam Cheikh Fall gi waaye bisub 21 janvier R100 Thiès ca arrêt Kalando ba Daaru Salaam ñu di ko yëgalaat mbokki jullit yëpp di wax ni jotaay bii loolu rek moo ko waral waaye ñuy wax ni ku ne xam na ni bis boo gis tàgge boo gis ci àddina am na jàppal diw kon bis bii dañ ciy sargal kan soxna Jaara Sëy
di rakk ci Serigne Medoune Sey borom tawféex ak kan Serigne Ali Mbay Thiam moom it ñu di ko ci sargal ci bis bi waaye invité d'honneur bi nga xamante ni moom la ñu def ci bis bi ki ci jiitu muy Serigne Medoune Sey borom tawféex Serigne bi wax ni mi ngi koy sant bu baax a baax a baax waaye ñun ñi nga xamante ne ñooy ay taalibe bi ñu ngi koy sant bu baax a baax ci jàpp gi mu jàpp Serigne bi ak fonk gi mu ko fonk di mbokkam ci lépp waaye loo wax mu ni loolu lépp ñoruma taalibe gi rek moo ma ñor di ko doxal bu baax a baax ñu nit moo tax ñu jàpp ko kon ñoo ngi koy ñaanal suñu boroom guddal aw fanam moom it bu baax a baax a baax waaye it Serigne Cheikh Mbay moom Serigne Saliou moom it di invité d'honneur ci bis bi ak kan Serigne Ibrahima Faye waaye bis bi ñu xam ni Serigne bi daf ciy rendre hommage taalibeem ñu di ko wax Serigne Abdoul Ahad Diallo di ko ci ñaanal moom it sunu borom yeesal yërmandeem ci barke Cheikhul Khadim waaye marraine bis bi mooy maam Anta Mbay ak kan soxna maam Penda Seck moom Serigne Salih ñoom ñaar ñooy ñi nga xamante ni ñoom ñooy marraine bis bi daal kon mbokki jullit gi mbokki taalibe yi mi ngi noonu le 20 janvier ak le 21 di am Thiès quartier R100 Daaru Salaam Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Zoubayrou moom Mame Thierno Birahim Daamal Daaru borom kaay leen ñu baax ñoo ngi ñaan daal ku ñëw ci bis bi yàlla na sa lépp baax ci barke Cheikhul Khadim bu ko defee fu waay toll mu tàllal loxoom Cheikh Mouhamadul Bassir borom mbég mi borom kaay baax bëgg Sëñ Tuubaa bëgg lu baax ku ñëw ci moom baax nañu tàllal tey ñaan sunu borom defal nu tawféex bismillah nangu leen ñaan jërëjëf Mbàkke yàggal te wér